xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee boy na nga def maa ngi si jàpp. yow nan nga tudd Sega. Sega nan Ndoy. Sega Ndoy waaw. kan mooy sa waajur Maar ban Ndoy ni naat. Mar Ndoy li naat kan mooy sa yaay Eva. Eva xam nga lu ma lay dolli tuuti xoolal lii yàlla di def gis nga sa waajur sama xarit la sama soppe la xam naa ko bu baax soo demee nga ne ko gis naa sa benn xarit bu tudd Papa Khady nga déglu li mu lay wax D'accord. Incha allah. gis nga sama kër yaa ngi fay ñëw du dama la bañ ndax dama jur du dama la bañ ndax da nga yaafus wala dara nga baal ma waaye sa comportement ci boppam moo ma neexul te gis nga sa waajur ku am fulla ak fayda ngi noonu pour respecter boppam ku xam moom mooy kan kon nag sooy ñëw sama kër di am nooy comportement man am naa droit ne sama doom kii bu mu fi ñëwati ndax man maa ko jur ci farata ak sunna il faut que ngeen di fexee xam ni comportement dañ siy nawe nit mais ci yenn langage yi yenn jëfin yi yenn doxin yi yenn solin ni loolu ku la ci xool mën na la bañ a respecté te say waajur kenn gënu leen wala sa xool dara new ci soo mënee góorgóorlu nag nga gën a yokk góorgóorlu ndax boo góorgóorloo tuuti yàlla dimbali la ndax say waajur merci waay. dégg nga wax waaw sama kër nag barki Dembo Njaay Fatou waanu ma la nga fa def muy suukaru koor dana góorgóorlu ka ngay seet sama kër maa ko jur ci farata ak sunna te lu ma neex képp moom mooy am ci moom kon nag changer tuuti comportement rek yàlla dimbali na dégg nga ma. dégg naa la ba. ok nga gën a góorgóorlu nag. damay kontaan naa. ok moo jàpp. jërëjëf Ndoye. hey avancé laa wax waay fat seera adi avancé waay ba mu amati rek. Papa. waaw caat. gis nga li ma la envoyé. xanaa du li la Gora Fall waxoon ne la dinaa la ko envoyé sa papa keroog. Fall. waaw déedéet. du loolu. Sega de moo ma ko envoyé woon. waaw. pour ma jox la ko nee daf la bëggoon jox sukkaru koor muy def la rouge. kan mooy Sega. mooy sama waa ji ma fi seese Ndoye Pexe. waaw. waaw moo la ko joxoon sukkaru koor. moo la ko yónnee pour man. waaw moo ma ko jox pour ne la moo la ko jox. ah moom romb na ma sama place bi fële may gardé
ba xàmmee ma nuyu ma si laa ko woo ba mu ñëw ani yoon tege waaw ma laaj ko kan mooy waajuram mu wax ma waajuram sama xarit la woon sama wóllëre la ñoo demandoo woon arme yaayam awa ñu koy wax Eva ba muy ñëw foofu mi ngi man ni tey ci man looloo tax nag ma ne ko say waajur boo nañu waaye ku la xeeb rek ci sa comportement la la xeebe nit ku nekk soo amee ay waajur yu baax loo ci teg tuuti rek man nga baax sa àdduna kenn du la yërëm waaye comportement la ñuy nawi nit ni mu doon soloo ni muy doxee kàllaama beeg ak verre yi ni mu koy wàccee la man yooyu moo ma neexul woon ta papa moom amul benn problème waaw waaye comportement dafa am solo koy gisee noonu nitu kase la yéen a ngi toog di waxtaan. waaw baax na gaaw tuuti waay loolu daal dama la koy ñaaxaat te nga gën a góorgóorlu waaw incha allah man bañu ma ko parce que mënoo jur doom ba noppi bëgg ko di bañ doomu jàmbur waaye comportement dañ ciy nawe nit dégg nga di salaamaaleykum waaw te nga gën a góorgóorlu waaleykum salaam waaleykum salaam jigéen waaw na nga def waaw maa ngi ça va ça va maa ngi si jàmm mbaa yaa ngi am jàmm maa ngi am jàmm de alhamdulilah maa ngi cool de nice ana seen waa kër ñu ngi si ana jàmm sa papa baa mi ngi si jàmm waaw mu ngi si jàmm bu baax baa nuyul nga ma ko ñu ñaan ko la fa passé ok da nga fekk may waxtaan ak kii léegi rek waaw ñu ngi waxtaan waaw jox na ma yóbbante bi saa borom miy joxe daa nga la fay amiin waaw da nga góorgóorlu ndax kii maa ko jur ci farata ak sunna yow it maa la jur ndax sa waajur man ak moom démb la woon waaye nit ku ne doo bañ nit waaye comportement rek moo baax loolu nga fekk ma koy wax ak yal na yàlla def jàmm yow it da nga góorgóorlu ndax jigéen moom boppam jigéen luñ koy respecté bay def ci moom ay millions rek moom moo am réserve si góor waaye jigéen bu ñu toroxal rek da nga joxe sa bopp wala nga jaay sa ngor kii nag nga baal ma ci baat kàddu googu mais damaa bëgg nga respecté ko rek nga téye ko te bu ñu woree balaa ñuy wori wala sax ni ñuy bëgg a ore nii soo waxtaanee ak say waajur xam naa leen bu baax su fa duggoon dinañ ma ko teel soo ñëwee fii ma may la ko incha allah waaw boo demee nañ si waxtaan ak say waajur du nangu nga papa loolu kay du ma ko bañ waaw mi ngi noonu yow it boo demee su la ñoree nga waxtaan ak say waajur ok incha allah si kattanu sunu borom man aw ma dara caaxaan moo gën leneen di ci am ëllëg te loolu mën naa ñàkk Fatou day ñàkk sa Fatou naam bi jaay. Fatou naam. añ boobu boo ko jàppee di ko tàngal ba mu nekk bruy te ñoom xorom la ba dinañ ko jëfandikoo maa ngi ñëw maa ngi koy. bi nga indee raxasu mi ba léegi pare na yow it dafa indi lii mais dafa coono ay porte bi jaay yow foo xiifee. ba lii dafa yàgg kii du sama doomu bopp ji. man la de maman Seydou na mën naa la. maa raw yaa ngi si jàmm bàyyi ngeen jàmm. maa ngi am jàmm bu baax ana mère ak waa kër ga. ñu ngi si jàmm de yéen a ngi si jàmm baax. waaw alhamdulilah. mi ngi noonu asi leen. ñëw leen ni wusi leen ngeen ñëw. xoolal ci mbartal mi nga ko teg yaay da nga xiif rek. kii loo jël la. salaamaaleykum. waaleykum salaam kilifa gi. waaw maa ngi siyaar ku wax. yaay Ba Garam. waaw jàmm na nga def mbokk na nga def. lu woon ko di dox noonu. waaye yow dama génnoon na xaaral ma jaar fi rek. ça va ça va bien alhamdulilah. ana seen waa kër ñëpp a ngi si jàmm alhamdulilah. waaye yaa ngi si jàmm gëj naa laa gis de. maa ngi fi rek maa ngi sant bu baax alhamdulilah déwénati baal leen wax baal nañ la baal ñu. bëggoon naa faa ñëw waaye fan yi dama am sama liggéey ba laa nekkoon rek Aziz doon na ma ko wax. waaw looloo tax noonu la looloo tax waaye yaa ngi si jàmm rek. lan la fiy def sax heure bi. demoon doxantu ji rek. ana kii bi ubbil xanaa da nga ndogu ba pare affaire bi kii woo ma de. ma desee kii quoi. ma desee xiif. doo lekk da nga suur waaye xaama ñam si tuuti rek. suuro xaama ñam si rek baax na. kuddu yi des na jàmmalaay yi baal ma jël loxo bi. jaamalaay ku dégg nii. baax na baax na baax ma jël loxo. waaw añ daa jël tiik ay lam. ceeb bi neex non man daa mën a togg de. yow boo añee ba pare ba koor gi jeexee baa doo leen dëppal looy tekki ay lam mu ngi ciy waay.
ah ma ci ñam bi ma ci ceeb na xale yàlla la. fekk coono goro Merci Mengo. dafa may doon seen jàmm. Sega aña. Aña. Dale sa jàmm. ma su koy njuwaay est-ce que jaroon nga tuddee jàmmalaay. ah bi ngeen ma may soxna ba léegi mosoo leen maa tooñ mosuma leen a tooñ jàmm rek laa seq ak yéen nga ma ne béykatu pata sax seen i rëy. Aña bàyyi aña. jën booro de xanaa mais boobu mu nekk jël xaw ma beurre la xaw ma chocolat la mais booy ñam bi ndóoto ji booy xoolal añal bu fi tudd ay nooto. may añ non non yow jërë tudd sax jàmmalaay. sama goro nga kañ du ma ñëw sa kër añ sañu gu mokk yi dama ci may yow maam yoon mënoo añ yow da nga fexe suur. bu muy def moom kat mi ngi def li mu mën. booy looy añal. Yooyu aña. goro xam nga dëgg la si ñam ji mam jin fan yi mu ngi jàpp jënd bàyyi di kap moo gënoon jaay bi de amal dëgg la si ndawal bi yow entraînement moo tax aw ma appétit quoi saa bi mu jógee sama ba léegi entraînement am ne woon naa la bu doyee di nga tas man xamoon naa ne seen famille seetuñu kii li muy def nii ku seet nga def bàyyi nga li ngay xooñ dem te tolloo ko fooy xooñi. ceeb bu jeex la ñuy xooñ. ceeb bu jeex la ñuy xooñ. ceeb bu jeex la ñuy xooñ. loo ko tuuru. Bàyyi ko. Fu la fekk ngay yegg ndox jeex moom fu mu ne lu ne ba bàyyi. teel na bi ceeb bu jeex la ñuy xooñ. waaw bàyyi fii tamit. ceeb bu jeexul ni ngay xooñee. te bu mu jël nga ceeb bu jeexul ni ngay xooñee. buy sama ndey. wóoy ay man buy yaay xamante ne. dina la di yow. di yaay. ci Alpha Omega lay xewee waaw